نفسي وديني سمالي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar fas yéene tontu ci laaj boobu lanu ci xam ngir jëm yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra waxtaan ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra nag lu yomb la lu jafeñ la ndax jafeñ gi mooy koo xam ni kii xamuloo ko ba noppi fas ko yéene xamle dara jafewul loolu te Serigne Touba ak Cheikh Ibra bokkuma ci ñi ko war a xam ndax Serigne Touba dafa wax ni xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa inani abdun xadimun laa yarim soo dut yàlla doo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama dooma xam kon defe ni xam nga sëñ Touba ak bokkaale nga ca te itam bu fekkonte ni sëñ Touba def na kuñ war a xam fa xamuk doomu aadama war a tàmbalee ba mën a xam sëñ Touba foofee sunu xam dalewu fa ndax dafa wax ni saadati xabla wujoodil xalqi sabataha wa kuntali bi talqi ba ñu bindagul nit ku jëkk ka meññ nit ñépp di aadama alayhi salaam fekkan na sun borom xamal ma ni yow xaadimu rasul ña lay topp ëllëg duñ dem sawara te bañ bindagul sa maam sa xam du fa tàmbalee ñaareel ba itam def di sëñ Touba loo ci wax lu ne ak lu mu rëy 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 taalibe yi teg nañ ko fu ko ëpp kon xamle ko dana jafe ndax koo xam ni kii soo tàmbaleen di wax dale ci sëñ Touba yàlla la saxit nit ñi gën a topp si gën a déglu di wut loo ca teg loolu xamle ko dana jafe te fa ngay war a tàmbalee ci xamle ko xamle la fekk na loo wax ci sëñ Touba fekk na wàcc nga la ca ëpp njariñ mbaa wàcc nga fa mu amee li ko ëppal solo muy ngërëmal yàlla ndax dafa wax ni ba ñu bindagul ruux yi juróom-ñaar fukki junni at fekk na ma làq ngërëmal yàlla te nit ku ne palmarèsam ba ca gën a rafet mooy fa mu làqi ngërëmal yàlla te làq na ngërëmal yàlla juróom-ñaar fukki junni at te bindagunu sunu maam aadama ak awa ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sabaina alfa sanatin bil xaqi te foofee xamu kenn mënu faa dale kon waxiwuma ci jéem a xamle sëñ bi ndax xamuma ko maa ngi wax ci taalibe bi rek di sukkandikoo kàttanug yàlla ak dooley sëriñ Touba ak aslëf ci téereb sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Ibra moom it nu ma réeree sëriñ bi ni laa ko réeree waaye ñimelu gi ma mën a am ci jéem a xam sëñ Cheikh Ibra sax jéem a ca waxtaan jaaree foofu sama waxtaan dafa yaari yilla ju jëkk ja mooy baabul muridiina te fa aatul buyata min abwaabiha ab néeg ca bunt ba lañ koy jaar ba ca topp mooy dafa am fu nu bokk dajeeg Cheikh Ibra foo xam ne fii dajewun fa ak sëñ ba muy di taalibe ànd gëm sëñ Touba looloo tax ci bokk googu nu bokk ak moom loolu ci la nu mën a jaar ba amul ñimelu sax di wax ci moom ndax ni nu réeree sëñ bi ni leen ko réeree noonu nga ma wax nag ni nu mu jébbaloo sëriñ Touba bi nga xamante ni bii gane ne àdduna ama sarha atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at diggante gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak booba nekk ak baayam dox fanweeri at yoo xam ni Cheikh Mouhamadul Bachir nee na laa yuqiimu wala yaquumu jéemu la taxawal dara moom Serigne Touba ngir sédd baayam ab cër ak di ko wormaal diirub fanweeri at yi mu dund ak baayam
wa jaala yatawaaxalu fi lxalawaat wa yaafalu fi lfalawaat suhdan fi kulli ma siwallaahi muxtasifan li gaayati alqaswa nahaaruhu saaimun layaaluhu qaaimun laa yaftarihi ani zikri wa tilawati ruxbatuhu waahidatun wa garaduhu waahidun wa huwa ridallaahi wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallama ci ndawam ci saahir teel naa doon booti yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama ak jikkoom yépp jikkoy biir yi ak jikkoy baatin ya doon xam-xam ba ak yenkewal ga ak dënn bu yaatu ba ak muñ ga ak ngor ga ak xam-xam bu xóot ba ak lewet ga ak yërmande ja ak fonk ga yàlla ak nangu gaa jaamu yàlla ak jëmm ju teel a samp ga lépp moom Sëñ Tuubaa teel na koo doon lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa su fekkoonte ni waxtaan yi danañ ko may diggante boobu danañ fi waxtaane yu bari moom sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Basir nee na wa sarafa kulla ma tabassama min aljaahi walhisi walmaal wa zikri aljamil fi zaatillahi tabaraka wa taala wa tajarrada al istixaamata alkaamilata wa zuhda bi mulaazabihi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki atam ak yaar la tàmbali guddi yépp mu di ko taxaw bëccëg yépp mu di ko naafi la guddi yépp mu di ko naafi taxaw di naafi la jàng alquran ni ma wax ne qaaiman taaliyan bi xayru luhooni bëccëg yépp mu di ko woor bu dul ñaari bëccëg yi xaraama xoor rek boole koog sax ci salaatu ala nabi waxtu wu ne mustajaar ci lenn loo xam ne lii lu muy tuub la ni ma ko waxee wax ni bokk na ci li nga xam ni kenn amu ko kudut man muy musuma def dara lu ma astaxfirullah di fekk wasixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma zaala xalbi bir la zaata xayudi ci loolu la sax fanweeri at yooyu mu dund ak baayam nag amu fi mbubb ñaari mbubb amu fi ñaari peeri dàll amu fi mu néeg amu fi mu fas amu fi mu xar lépp lu mu am wasarafa kulla ma tabassama min aljaahi wal hinsi wal maal fi xidmati walidihi radiyallahu taala anhu wa anna bi jaayihi lépp lu mu fi am rek boole na ko jëmmam jox baayam defub taalibeem di toppam di sahabaam di doomam jëmu gërëm jëmu gën a déggul ci njabootam moom Sëñ Tuubaa ba baayam am fanweeri at yooyu dolli ku ci lim bi Sëñ Tuubaa fekk gàddaay gi muy junni ba ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at mu junneeg ñetti téeméeri at yu mat sëkk dëppoog lim bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fa tuubaa li man balaxa mi at rabiatin bahdal alfi bu gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméeri at xarnub téeméerum ñeenteel ba ña koy fekke texe nañu ngir kañuy jamonoonteel buñ ko toppee ba gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméer Sëriñ Tuubaa wax ni Cheikh Mouhamadul Basir nee na di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ama sasin atum junne ñetti téeméer nee na guddi keroog di juróom benn fukki ati sëñ Mor Anta Sali ak menn at ci la sëñ Mor Anta Sali faatu bu mu faatoo ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi taxawu ko jaayante fa ak moom yu bari dal di jël baaraamam teg ci dënnam nag moom Sëriñ Tuubaa wax ni fal ishaarat tekk fii junj bi doy na man mii la Muhammad doon wax ca Madinatul Munawwara dal di tàmbalee woote nag moom sëñ bi loolu aw tamxarit la ama assasine aw tamxarit aw diggi aw gàmmo rakk ci gàmmo rakkaati gàmmo maamu koor ndeyu koor baraxlu koor ca ama assasine ca la yàlla atte mu gisee ceeg Seex Ibrahima Fall ci saahir fii ci àdduna ndax boo gisee ma wax ni ci saahir am na ci mag ñi ku ma nettali ni Seex Madou Gueye jëm mooy mas naa ñëw fi Sëriñ Tuubaa ni ko dañuy laaj Seex Ibrahima Fall mii fekk nu fi ba noppi jiitu nu lim nu jiitoo lu ko def nee na sëriñ bi ni ko pesum gimiñ boroom a koy fajal boppam demal ba ca moom du ñàkk mu xam la mu def ba jiitu leen nee na mu dem fa ba mu fa demee ni ko li ma lay wax de def si la moroom taxul dara waralu ko lu dul yéemu ci sa mbir di la laaj rek naka nga def ba jiitu nu nee mun ko Ahmadou Gueye jëmooy jëkk a jébbalu laa leen jiitoo nee mu ni ko kañ nga jiitu kañ nga jébbalu woon Seex Ahmadou Gueye jëmooy ni ko keroog ba ngay ànd ak Seex Adama Gueye di ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor booba fekkan na ma jébbalu Sëriñ Tuubaa ni ko yow de waxi Mbàkke Kajoor ngay wax loolu yàggul ci biir laa wax kañ nga jébbalu woon nee mu ni ko sama baatinum jébbalit yàgg na ndax jébbalu naa ci Sëriñ Tuubaa te ganewuma àdduna booba maa ngi ci sama biiru waajur bu jigéen nee na seex bi daal di ree ni ko Madou Gueye jëmooy teel ngaa jébbalu ndax teel a jébbalu mënta weesu jébbalu te judduwoo waaye nag dama laa jëkk a jébbalu ndax ba may jébbalu ci Sëriñ Tuubaa booba ndey ak baay amut booba ndey ak baay amagut
kon loolu laa junj wax ni nu ma réeree kii réeree naa ni Seex Ibra waaye yàlla atte bi nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa waajuram ma nelaw na Mbàkke Kajoor sax na fa ñaari at mook ña baayam daan jàngal mbaa am at ak aslëf ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe ci tiirim fa baqiya fi Mbàkke Kajoor sannatan wa ziyaadatan la wax des sax na fa aslëf at ak uslëf am ñu wax ñaari at yoo xam ni mi ngi koy jàngale xam-xam ak diine ak a yare ak a jàngale téere yi fiq yi tax a xam yàlla ak a topp yàlla ataa jaahu amrun min rabbihi azza wa jalla wa nabihi sallallahu alayhi wa sallam wa daha bi tarbiyati lhimmati wa jamaa talamisata qatiban mu'tamidan ala al ukaasi al azmi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ba mu fa ameem at ak aslëf ndigal dikke ko bàyyi ko ci sunu borom azza wa jalla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wooteel ci yare ak tërbiya ak yitte ak yëgu xol te bañ a saxal am njàng ndax sa jamono ubbi wuñu ko cim njàng dañ ko ubbi ci tërbiya yare yar góor def ci yittey boroomam ba yeggale ko ci boroomam nee na wa jamaha talaamisata xatiban mu'tamidan ala ukaasil asmi sëñ Tuubaa dajale fere yépp di waxanteeg ñoom booba nag fekk na sëñ bi amul lenn ndër lay lu dul yatu dogu rek ak yamale wéet ci li neex yàlla ak wéttali ko lu neex yàlla ak wéet ci li neex yàlla lu mu ci am jël daldi ni ala man kaana saxbunaa li taallumi fal yansur li nafsihi wal yadhab xaysu shaa ku fi jàng indi woon na nga waxtaan ak sa ngeganaay te laxas amatuñu jotu jàngale wa man araada ma aradna fal yasir bi seyrina wal yaqum bi amrina képp koo xam ne kii fi ma bëgg a jëm nga bëgg a dem na nga sax ci sunuy ndigal te fas yéene waaj xam ni yeggalee ci yàllaa ma tax a jóg waaye jàngale mënatuma ko loola ba mu amee daara ji daal di tas sëriñ Tuubaa sax ci loolu ba ca koor wa ndax xam nga ni sëriñ bi itam ay tànkam rek la Seex Ibra jaar ndax sëriñ Tuubaa bi mu jógee di wut boroomam jaar na ci ku ne dem na fu ne topp na ku ne dafa wax ni mashaayix yi sayduna jilaani wa chazali maahu tijaani Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak Cheikh Ahmad Tijaani ak Abou Hasan Sajali ñooy samay sëriñ jaar na ci seeni wir di jëfe ko waaye lay baatinub loola du caagiinu wut gu muy wut yàlla di ko fa seet ngir wax na ni tegtalub yàlla la topp yàlla musu koo sori benn yoon dalani allahu ala laahi bila taxarurin wa humuri taqbala waaye lay baatinub loola muy jaar ci wirdu yooyu daf di jaamu yàlla yi xeeti jaamu yi wirdu yooyu dañoo mel ni commerce koo yor wirdam di ko jëfe wirdu ba mu jaamu yàlla ba yegg ci boromam am ijaaba yàlla jox ko mu di sagam di alalam ku cay jëfaat ëllëg di ca jaamu yàlla moom moomee ñu soloo woon wirdu wa da cay am dërëm tànk da cay am intérêt te yomal xiyaam du gent kon ab yool du fa doy aw yiw du fa doy sëriñ bi xam ni su tëbee tëb fentu yoonu boppam yoon woowee dana lëng yoon yépp dana leen far néewal leen doole te dërëm tànk yooyu yi nga xam ni Abdou Hasan Chazali ak Cheikh Ahmad Tijaani ak Abdou Khadir Jilaani ñi ngi koy am ci wirdi yi nga xam ne ñi ngi fi desandi nit ñi di ko yor loolee sëñ Tuubaa bugg koo fanq te moom mu xam ni yàlla barkeel na ko baarakali fil harakaati wa sukkoon rabbi lazi qad qaada lii kun fa yakkoon yàlla barkeel na ko barkeel gu toll ni su fekkan ab xer képp mu raay ko sax xer ba dana jebbi loolee tax sëñ Tuubaa saxalal ñooñee seen wirdi ya ci jaar gum ca jaaral boppam ba nga xam ni lu mu néew adduna du dem mukk ba yooyu war a gent faaw mu di fi des ngir sëñ Tuubaa ci jaaral boppam waaye ba mu demee ba ama ay sa sin sëriñ bi wax ni ci ama ay sa sin la ma sama borom tere la sama borom xamal ni dootu nangu moom yàlla azza wa jalla ci ma deeti jàpp ci kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala ma deeti duufalal kenn mbiram ndax garab bu la sutul du la may ker te ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam féeti naa ko kaw wax ni xaraamun alayya an ataallaqu bi ahadin ala wajhi al ardi wa fi zalika laysa listidraai lil masaayiq wala siqaaran lahum innama zalika min wajhin ana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama aqbala alayya yurabbini wa yuraqini booba nee na yonent bi tipp na ma te yonent bi ku mu tipp ci xeetam wi muurum keneen dana jeex ci moom looloo tax sëñ bi daal di bàyyi wird yooyu ndax demul rek ba mu neex ko mu wàcc leen dafa mujj yàlla nangootu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tipp sëñ Tuubaa Seex Ibra itam
woowu yoon la jaar ndax ba mu jógee ci diggante salaatu ak sakkaatu ak sawmu ak ijtinaabul xaraam ak amtisaalul awaamir la jaar ci xawaidul ulumiya ci lépp loo xam ne xam-xama ko tër ñu tër ko ci sarixat mutahara ak yoon yi mu fi fekk mu di ci wut boroomam ba daj yàlla foofee Sëñ Tuubaa toll woon ba yàlla ni ko demal nga toppi rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam mu taxaw fa ndax adduna juróomi gaara fi nekk ca yooyu jamono Seex Ibra jéggi na leen muy tawhidu nadaamatu tawhidul istixfaar tawhidu tawbatu tawhidu dawaamatu tawhidul fannaa nag boo ca yeggee ci ngay jeexe ci yàlla takk ba ku la woo ci yàlla nga wuy ku la woo ci lu dul yàlla itam yow nga wuyu ko ci yàlla foofee nag ba fa Seex Ibra tolloo daj boroomam ni ko jamono ju ne kenn rek laay wuyu kooka wax ak jaam ñi te wuyu naa Ahmadou Bamba ba noppi kon soo bëggee yegg si fi nun da ngay dem ba fa moom nga jox ko sa bopp moo la mën a yeggale fii fi man Seex Ibra nee na ci ndigalal sama borom kon ci laa jaare ci di seet koo kii nee na yàlla waxuma menn réew waxuma wenn askan waxuma sant ba waxuma turu ndey waxuma turu baay Ahmadou Bamba rek la ma wax Seex Ibra nee na ma di ko wut ci ñu nëbbu ñi ci ahlul xaybu nga xam ne juróom-ñeent fukk la ñu doon ak juróom-ñeent baaxoo wu ñoo feeñ nee na mu wut ko ci ñooña di ko ci wut ba gisuma ko ca nee na ma di ko wut ci ñi nga xam ni ñooy ñi ma borom tur yi nga xam ni xamees na leen ñu di leen topp ku mu ci dégg ba dem fa yow su la seetee su fa amee ab diir dana sikkam dana jeex ci ni yow mi doo ki ko sëñ yàlla seetloo ba na mu demee tey ba Dakar fekk fa sëriñ tey ba Ahmadou Ndumbe Maar Sill nga xam ni keroog bi sëriñ Mor Anta Sali faatoo ca Mbàkke Kajoor moom moomee moo ko jullee ala janaasatil walid ba mu fa demee fekk sëñ tey ba di ko siiwoon ci nitu jamonoom te wegu woon lool di mbokkum sëñ Tuubaa mbaa boog mu yoroon mbokkam soxna Aysatu Mbàkke booba moo ko yor di bàjjanum sëñ bi ci saahir ba fa sëñ Seex Ibra demee di xool sëñ tey ba lu mu ko laaj ci yàlla bala mu ko caa tontu ubbi ay téere di ko ca seet doxamal awal wala saani wala tafatul hukaam wala mu di ko seet ci téere yi te bu ko ubbee du ko ca mën a wax lu wér fekk laaj boo xam ne bii ahlul xëybee ko mën a xam wala kuy janoog lawhul mahfuus wala koo xam ne kii mën naa gis malayka yi wala ku mën a gis ku mën a wàqanteeg raqiib ak atiid ñi ciy mbaggam moo war a mën a tontu boobay laaj nga ubbi ay téere te su ko ubbee naan ko xiila wala xawlaani wala taraddadun wala xilaafun Seex Ibra xam ni kon kii nga xam ne lii ma ko laaj baati na koy tontu ab sañ-sañ a koy tontu xam sa borom a koy tontu mu di ko tegtaloo ay téere maa ngi jàpp ni ki ma yàllay seetloo jamono ya ma koy gisi ci nit ñu weex laa koy fekk kon naa jaar gànnaar gi gën a jige su ma ko fi seetee seet gisuma ko ma dem Lubnaan mbaa ma dem Iraq ba ma yegg Madinatul Munawwara ga mu nelawe moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbaa Makkatal Mukarrama ga mu gënee adduna yaakaar naa ni ka ko war a wuutu ci kaw suuf daal bu ma yàggee ci nit ñu weex ñi dama nit ñuul dama fi yàgg jeel fi sama doole te duma ko gis sax foofa te boo fekk na diir mi am kër sëñ tey ba googu soppi na kër ga defaraat na ko def ko ay dog def ko utal ko ay kees sax ci liggéey rek waaye mu xam ni liggéey itam dafa am fooy liggéey ñu nangul la ki ko yàllay tegtal gisagu ko mu tëdd guddi fanaanee def listixaaruk sunna ba samaan setee booba fekk na sëriñ bi mel ni am ndënd moo xam ne mii dañ koo foor ba mu neex waaye amagul kenn ku ko tëgg te booba xam na ni jëmm joojee koy seete gisagu ko mooy ki nga xam ni moo ko jox dëgg xaqi xam fa nga xam ni fa la ko doomu aadama war a teg ak na ko nit war a mën a xoole ba jariñu ci moom mu yabal Seex Adama Guèye ak Seex Maxtaar Touré jox leen ay hadiya yu jëm ci sëñ Tayba boole ci ab bataaxal waaye fekk na def na ci ñoom ñaar ñooñee mu yónni loo xam ni ndaw loolee koy seet su gisee ñaaram ñooñee te la mu wax ni moom lay tuddoo mbaa ak xamam googee ci yàlla doon dëgg ci moom su leen gisee dana leen mën a tegtaloo ba ñëw ba nu demee joxe bataaxal ba sëñ Tayba tontu sëñ bi joxaat ko ndaw ya Seex Ibra gis leen dal di wax ni ñaari jëmm ñii de suñ doon jigéen danaa ni sëy nañu bon aw lor ndax ku ànd ak dara ak ku àndut ak dara yomb naa xam ndegam da ngay sëy góor ba dara toppale ca ku la gis xam ne daraa ngi sa koll bi sa kaanóorulaahi leeru yàlla ku mu nekk ci moom ku ko gis te xam ci yàlla dara dana xam ni kii jaar na barab Seex Ibra nee na ma topp ci ñoom di leen laaj di leen reju ci ki ñu bàyyi ko na mu tudd ak na muy jaree ak lay yitteem ak ña nekk fa moom ci lu mu leen xiir ba xaw a am lu sedd xolam ci lu ko yaakaar loo la ko tax a jóg mu topp ci ñoom
loolu nag dëppoo na ak marsiya bi nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka marsiyal Cheikh Ibrahima Fall wax na ca ni Cheikh Ibrahima mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te dooturee di mex-mexi mu daal di dem Taïba Ndakaar ngir dégg Bàmba di fa xaar seet na Serigne Taïba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar Serigne Makhtar Touré fa jaar leeram nga wan ko ay pexe Makhtar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Seex Bàmba yónni ko ci buur Seex Ibra topp cay fexe ba gis fa Seex Adama Gueye sànni biram daldi ca ngoy mu wan ko Bàmba mbër mu rëy Serigne bi naa ko foofu xëy ba nga xamante ni bii Seex Ibra ànd na ak Seex Makhtar Touré ak Seex Adama Gueye ñu jóge Mbàkke Kajoor jóge Taïba jëm si Mbàkke Kajoor ca weeru koor woowee Seex Ibra def na foofu ay kiimaan yu bari ndax bu ñu doxee xal wi ñu jaar ni mu yaatoo dox nañu ba am ñangoor galen leen ñangoor moo xam ne mii fees na dell yoon wi bopp bi kenn gisu ko genn bi kenn gisu ko jëmmi yaram wi rek mu nekk ci digg yoon wi fees ko dell ba nga xamante ni bi Seex Adama Gueye moomee ak Seex Makhtar Touré jiitu nañ ba yem ca wàññi seen xel nekk ci wàññi ko bañ ko jubee rek Seex Ibra daal di dox fi seen kanam daal di ko ni niqtee daal di koy tàpp taret fulli ko tàggale der ba ak yàpp woon ni addi ka ma jëm fa moom te gisaguma ko ak yeneen yu bari yu mu fa jëf ñooñu itam daal di yaakaar ni kon ku ñemee lii mbaa nga mën lii te wàññiwu la dara dafa am lu yàlla jële ci yow ndax ni ko alxuraan waxe laysa ala lahma harajun wala ala lahraaji harajun wala ala almaridi harajun ñu defee ni kon kii li tax lii mu man ko dafa bokk ndax booba yooyu xeeti kéemaan xewagul ci yoon wi ba ñu dikkee Taïba ba ñu dikkee Mbàkke Kajoor ndaw yooyu daal di nuyuwaat sëñ bi jot li ko tontal sëñ Taïba ba noppi sëñ bi laaj leen ndax am na ku ngeen àndal ñu ne ko waaw mu laaj leen nu mu mel ak lu ko tax a jóg ñu wax ko sëriñ bi ni leen dem leen ngeen woo ko ñu dem wax Seex Ibra ni ko mu yegg si ba nga xamante ni bi Seex Ibra jóg na ñëw ba jàkkaarloo sëriñ bi mel ni ñaari bëti woomam yi dañoo damm siisam gi mu ni lafat fi suuf dellu jóg taxaw di xool sëñ bi ñoom ñaar ñu xoolante fa diir bu yàgg diir boo xam ne bii boo fa rendi woonub gàtt dana sedd sëñ bi néewu ko dara Seex Ibra néewu ko dara sëriñ bi door ko ni ndongali ana nga bàyyi ko mu ne ko Taïba laa bàyyi ko mu ne ko ana lu doon say tànk mu ne ko bëgg a yegg ci yàllaa ma tax a jóg loolu nag rëccatul ab dënn ndax nopp min na koo dégg ba tax na ko xol war a jàppeetu ko ni waaye lu rëy a ngoog ndax yàlla du dëkk yàlla du jëmm ju nekk fi barab yàlla du koo xam ne kii daje na ak doomu aadama fenn ci xel ci xalaat ci jikko wala ci wenn melo kon que jëkk a wax ni dafa bëgg a yegg ci yàlla waxat na loo xam ne lii ko ci sëñ bi bëgg a tontu rek mooy tontam mu ne ko lu la tax a jóg mu ne ko damaa bëgg a yegg ci yàlla sëriñ bi ni ko inna diina inda allahi l islaam jenn diine dee yegg ci yàlla muy diine lislaam dafa alxuraan wax ni wa man yabtaxi xeyral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina ku diine woo diine judul lislaam deesu la nangul te loo jëf ci diine judul diine lislaam di looy ñàkk la yowmal xiyaam gis lu ko fay kon sëñ bi mel ko di ko tegtal diine lislaam Seex Ibra laaj ko ne ko diine lislaam nu mu demee Seex Ibra sëñ bi ni ko diinul islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allahu wa iqaamu salaatu wa itaa zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan wax ko juróomi ponki lislaam yi ndax ne mooy gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngoo jul waxtu yu juróom di war weeru koor natt asaka aj màkka su fekkente ni sart yi daje nañ ci yow mu ni ko man de joxoñub yàlla laa topp Seex Ibra ni ko joxoñub yàlla laa topp mu di ma seetloo koo xam ne kii liggéeyal ko moo ma tax a jóg ndax ki ma yàllay seetloo ku ko liggéeyal ñaq wiy génne ci sa yaram ak sa bàkkaaree ànd génn ku ko liggéeyal da nga tàggoog bàkkaar mucc ci sawara tàbbi àjjana te loolu mënee su koo am ci jàng ak julleeg woor ndax xiila ak xawlaani ak taraddadun ak xilaafun des na ko fekk ci boroomi téere waaye des ko fekk ci góorug yàlla sëriñ bi ni ko fa inna haasi siraati mustaqiman fa tabihuhu yoon woo yi ma la teg de ci nga ma fekk ñii nga fi fekk itam ci lañu ne te sax su ma xaman yàlla moom yi nga ni dangaa bëgg yegg ci moom fu mu ne fa moom nga may fekk kon doo ma fi fekk Seex Ibra ne ko daal di sukk ñaari bëti oom joxoñ Sëriñ Tuubaa ñaari baaraam ni ko bëti xolkat laa am ki may seetlu ku ma gis teg ko waaye nag yàlla mi ma ko seetloo jox na ma ngannaay gu ma ko seetee
ak niituwaay yu mat sëkk te su ma ko fekkul woon muy dundit te ma fekk bàmmee mu faatu ba bàmmeelam rekk des ci moom du ma tee am li ma bëgg lépp ndax pas-pas bi toll na ni ko man koo kii may seet mu yàlla nag damaa topp tànkam ba fi yow ma noppi koo gis soo ma génneelee tànk bi ma génn dëkk bi ndax daggu si wu ma mayit tàmbali di wax ba tudd ma law lax laa Seex Ibra xam ni ma law Sëñ Tuubaa daal di xam ni ma law lax laa du loo xam ni lii lu beggandi la kon kii amul kumpa sëñ bi daal di jóg génn mbooloo mi Seex Ibra topp ca ñu dem ba sori ànd wax ba yegg suuf dellu wax jóg ba taxaw sëriñ bi door ko ni loo bëgg mu ne ko lu kenn amul laa bëgg mu ne ko loo bëgg mu ne ko lu kenn amul laa bëgg mu ne ko loo bëgg mu ne ko lu kenn amul laa bëgg mu ne ko boo bëggee lu kenn amul da ngay def lu kenn deful daal di ko ni fii boo fi defee lu kenn amul deful da nga fi amee lu kenn amul sëñ Tuubaa ne ko fii loo fi amul ci yow la Seex Ibra ni ko fii lu ma fi amul dafee amul ñu waxante loolu ci seen jamonoy gisee sëriñ bi joxal ko boppam ab ëlléer ak simiñ akub téeñ ak goj ak baag akub bagaan yabal ko ca àll ba dellusi ci kër yi Seex Mahamadul Bachir nee na sëriñ Seex Ibra ko woo nettali ko ni mu jëkkee gis ak sëriñ Tuubaa ci saahir sëñ Basiiru bind ko ci téeréem dafa wax ni Seex Ibra ma ni kaay ma nettali la ma jëkk a waxanteeg sa baay keroog ba ma ko gisee ca Mbàkke Kajoor keroog ban jëkkee gisee ci saahir dafa wax ni xàkka alay muriduhu alkabiru Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati til wasiqihi qaala li anna awala ma xaqaqtu alayhi cheikha radiallahu taala anhu min al ahdi wal bayhati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajidu min haalihi nura xaqin tandafihu amaamahu sulamaatu lxalqi wa tanjali bihi ayaatu lxaqi law lam ajid ahadun mimman huwa hadihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali wa inni ubaayiuka ala an laa usaamina dunya bi shahaadatin innama hammi laahu wa daarul axirati nee na dama ko ni dara taxumaa génn sama kër di wër adduna lu du wut ku yegg ci yàlla ku ca mën a yeggale kooke may seet nag du mag mu ma gis teg ko du ku rafet tuccol ku ma gis teg ko du ko mokkal alxuraan ku ma gis teg ko du koo xam ni kii waxtu wu ne mi ngi jullee ko jàng su ma ko gisee teg ko bëti xol la ma yàlla defal ci sama dënn bii moom lay këpp ci mbiram ajidu min aalihi nuura xaqin fekk ca leeru dëgg gu koy fegal tan daf yu amaamahu salamaatul xalqi goo xam ne gi da koy fegal ci kanam la ne bi bindeef yépp di ko wan kéemaani dëgg yi mu war a jaar wa tan jali bihi ayatul xaqi di ko wan kéemaani dëgg yi mu war a jaar ba yegg ci yàlla te du nagg du naay du suruf du jaawale yàlla ak saytaane ni ko ki may sedd yi su ma gisee ku toll noonu donte dafee newoon ba demit du ma wàññi dara law lam ajid man huwa hadihi sifatuhu ila xabruhu la balagani sidqu niyati fii amali sëñ Basiru nee na Seex Ibra ni ko ma ni sa bàyyi su fekkonte ni fekkuma ci yow lu dul sa bàmmeel itam du tee li ma bëgg lépp naa ko am ngir dëggug sama yéene ak wérug sama pas-pas ak sama fulla kon nag ginnaaw gis naa la te yow mi yaay ki yàlla doxale digganteem ak jaam ñi yaay ki nga xam ni ku ko wuyuwul yàlla du la wuyu doo am li nga bëgg ci sa borom yaay buntu bi yàlla bi nga xam ni ci la jaam ñi war a jaar seen borom maa ngi def li am solo muy jaayante maa ngi lay jox sama bopp àdduna ak alaaxira ndax jaayante mook diine ànd yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na fukki at ak ñett ci ñeent fukki atam la tàmbalee woote ba am juróom fukki at ak ñett yoo xam ne julliluwul wóorluwul mi ngi gëm lu yàlla mu tëkk ko ticc ndaxte booba naafiq yi ak faasiq yi danañ wuyu ni ko gëm nañ la te fekk dëgg ci ñoom di teewee jataayam di déggi waxtaanam ba noppee jóge fa yàq sama borom ni ko du lu nit wax rek moo ne ci moom wooteelu jaayante laaj bakkan ak deret ku la ko nangu la jox nga xam ni kookee moo la gëm wax ni inna allazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim wa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada allahu alayhi fa sunutihi ajran asiman yéen ci bi doolu taral loxoom jaayante Seex Ibra ni ko nag may maa ngi jaayanteeg yow inni ubaayihu ko dama lay jox sama bopp adduna ak alaxira ci kaw benn sart sëriñ bi ni ko luy sab sart mu ni ko lenn dong laa xam ne de soo ma ko mënalul du ma la jox sama bopp mu ne ko lan mu ne ko lu ma fi liggéey lu bari da nga ma koy dencal ba yowmal xiyaamatul akbar fa ndimbal jaf lu ma fi liggéey lu mu bari bul ma ci jox lu tolloog sagaru basang mu may lal wala néeg bu may dëkk wala kër sàkkantuma la ak soxna su may dëkkoo wala doom bàyyi ma tumuranke ba may faatu la yàlla fay nu bokk
sëñ Basiiru nee na loolu la ko Cheikh Ibra wax sëriñ Touba tontu ko ban noo dikk ci tontal sëñ Touba loolu yi nag ba Cheikh Ibra waxee loolu sëñ Touba yebal ko ci àll ba Cheikh Ibra di liggéey doo ngay jàng dem àllarba ak dibéer Cheikh Ibra moom boole àllarba ak dibéer ak altine ak talaata ak bis yépp jébbal sëñ Touba nekk ci àll bi di liggéey kaane yataharraku layla nahaarin ba ñuy wax sax ni njébbalub Cheikh Ibra day duxuluhu fi lislaam yushbihu duxulu sayidina Umar ibn al-Xattaab dafa nuroog njébbalu sayidina Umar ibn al-Xattaab ndax sayidina Umar bi mu duggee ci lislaam ci la lislaam am imaanan wat minaanan ci la am kóolute assurance sécurité akuk dal ndax fasta bi ma tuumur wa'rid anil mushrikiina laay jooji ginnaaw bi Omar jébbaloo la wàcc sëñ bi itam bi Seex Ibra jébbaloogul ñëwagul fekk na fa ñu joxe seen bopp ñu leen digal ñuy def ngir waroogu sëñ bi waroog jamonoom ak ñoñ jamonoom ak ku fi mas a feeñ waaye na fekk na booba yëggaguñu ci mu woote kenn mbàkke mbaa joxe ñaari doxo mbaa nuyoo sukk mbaa sujjóot fekkagul booba daana toog ci lal ñu fekk ko ca te way sawi fi zalika al xaasa wala ama ba loolu amee da Seex Ibra dikkee la mu jëkk dindi muy wéetal gii nga xam ne ba nëgë ni moo fi am mu wéetal gi nu wéetal Sëriñ Tuubaa ci meloom wéetal ko ci léppam loolee la ci jëkk xar tànkub tóoyam xam la ni kii du yéen du ngeen moom daldi tëral yoon wa nga xam ne mooy war ma ji war mbaa ja nga xam ne moom la nit mën a ëmbal Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moom fa ko yàlla teg ab jaam lot na ci teg ko fa ndax akramtani ikraama man maa shaa faal wa kullu man aradtuhu min kan faal la Sëriñ Tuubaa bindal boppam teraanga jooju moom jenn doomu aadama mënu koo teral Sëriñ Tuubaa waaye kon loolee ci la jëkk warmaal sëñ bi ber ko ci léppam sëñ bi nekk yabal ko ci àll ba muy liggéey fi ayaami shiddatihi wa uslatihi ci jamonoy liggéeyam ak wéetam ak tërbiyaam bu doon waxtaanee li nga xam ne jëf na ko ci njàmbaar jëf na ko ci luy nuru ci lu jafeñ moom Seex Ibra ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak nu mu sàgganee jëmmam ak nu mu sàgganee boppam dana bari lool ndax bokk na ci li ñu nettali ni Seex Ibra def na ko nekk na ci àll bi di liggéey ba yére yi nga xam ne moom la indi woon ci kër gi xar ci kaw war a xar ak itam mbubb bu su dee mel ni ci yaram te borom su miwu ko fóotu ko ak ñaq wi nga xam ne mi ngi rote ci yaram waxtu wu nekk di liggéey ñaq wi dul fendi mukk guddeeg bëccëg mu di ko yëngu bu ma day mujj di ñor ci kawam di xottiku di dagg mu di ko sofale ak a dagg ak a faste ba far dara wëratu ko lu dul kawar gi ci yaramam rek ak téeñ bi ko Sëriñ Tuubaa joxoon mu am bis nag muy xool boppam ba yaras boppam ba rus boppam nag wax ni naa wuti lu ma suturaale sama yaram ndax su ma nit gisul itam jinne yaa ngi may gis ak malayka yi naa yelwaani lu ma doxale cër yi yàlla nëbb lu ci man ak sama bët yi aw xàll wa jëm ci dëkk am pas-pasu yelwaani lu mu sol di dox ba yem ci genn garab goo xam ne gii dañ koo cëgg ba dàtt ba weex tàll Seex Ibra di xool garab ga rek di ko wër gis ni garab gii day rafleel nañ ko ba mel ni man te taxul mu jóg fii ko boromam bàyyi woon mi ngi fi di fi xaar yàlla te yàlla dana ko fekkaat delloo ko càngaay yu gën yi ñu jële woon ci moom kon daal guy gi doo ma ëpp gor mayit maa ngi dellu fi ma Sëñ Tuubaa bàyyi woon te xam ne ku fàttewul guy doo fàtte doomu aadama dellu ci àll ba di liggéey ba saxal fa liggéeyum ñetti at ak nangam yoo xam ne saa yu dikkee ci kër gi andib liggéey mbaa jël si ndigale ko fi indi ba mu ñetti at sëñ bi tàmbali ko sa woo di ko jéem a wàcce ci biir liggéey boobu yi Seex Ibra da cee dëddu lépp luy àdduna bàyyi ci boppam fàtte ci lépp ndax xam nga ni jamono ji nu toll sëriñ bi xam le na bonuk jamono ji ak bonuk ñooñ jamono ji ndax dafa wax ni inna allazina taallaqu biya law laa taallaquhum biya la daxaloo naara ba'da bawtihim walaw muddatan qabla duxulihimul jannata allati wuhidul muttaquuna moom Sëriñ Tuubaa dafa wax ni jamono maag sawaraa ko jamaale képp koo xam ne ki wuy si nga ma jam naa sawara ci yow ku ma wuy siwul sawara jam na ma ci yow kon nga xam ni tuumaalu ma kenn kon nit ñi
bu fekkee tey la ñu gën a bëgg yàlla wala tey la ñu gën a am yéene jaamu yàlla itam tey lañ ko gën a tële koo làmb ab xolam ndem da nga ca fekk yàlla itam da nga fekk ca xolam lu dend ak yàlla loo xam ne lii la mu am ci jëmm ji sax yàlla amu ko ca koo gis yëngutoom itam da nga gis ci biir yëngutoom yooyu la ca jëm ci boroomam la ca jëm ci boppam da koy ëpp fapp ba tax nga xam ni kon sëñ Tuubaa baax na ci jamono jii ba nga xamante ni nit ñi ne yàlla war a toll ci xol tolloon nañ ko ci seeni xol mën a topp alxuraan ci dëgg ay maanaam mën a jaamu yàlla ba jot ci leerug sama borom secret yàlla rek tax leen a jóg ñu gëm yàlla nañ ko war a gëmee boobee alxuraan moom yi nga xam ni moom la yàlla wax ni maa kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuuna alxuraan moom yi ci weeru koor la ko yàlla yebal mu dikk di kéemaan gi gën a rëy ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kéemaanam mu'jizaatam mi ci ëpp doole bii nga xamante ni bi nit ñi bu ñu gëmee yàlla itam tey la ñu gën a tëli jaamu yàlla mbaa seeni xol wéetal ci yàlla rek mënatuñ ko ba nga xam ni dara mënta dimbalee lu dul gëm yàlla gëm yonent bi gëm sëñ Bamba lu dul loolu mënatu la dimbalee li nga xam ne taxaw na taxawaayu alxuraan kon ci taalibe boo xam ne bii ci gëm sëriñ Tuubaa ak di ko liggéeyal ci nga mën a amee sa aajo li taxaw jooju alxuraan mooy Seex Ibra itam ci weeru koor woowu la ñëw ci suñu sëriñ bii di Xaadim Rasuul sëñ bi li nga xamee ni itam Seex Ibra kon mooy alxuraane murit ñaari taalibe yu ne ak ku ñu mën a yaakaar ndéem mi murit lañu la kenn ka ñee morom ma mooy lam ko gën a nuru Seex Ibra te alxuraan dafa wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa baynati min alhuda walfurqan wa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan ala safarin fa iddatun min ayamin axara yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra wa litukmilu aladata wa litukabbiru llaha ala ma hadaykum wa la'allakum tashkuruna fa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata llahi ida da'ani falyastajibu li wa liyuminu bi la'allahum yarshuduna uhilla lakum layta siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون kon li nga xam ne mooy jariñu taalibe moom ci Seex Ibra la ko royee loolu nag Seex Ibra nekk ci àll bi di liggéeye noonu am na bis boo xam ne bii sëñ bi da ko woolu wutloo ko di ko wutloo mbaar di ko wutloo ay gayet ay jën yu mën a samp mbaar muy liggéey di gor lu bari ba gor loo lu mu yaakaar ne dana war a mën a samp mbaar mi dajaleel gayet yooyu yëpp bant ya takk ba mu dëgër mu amoon pas-pasub yenu ko ba mu telloo ci war a yenu nag say wi mënu doolee mënu koo yëkkati mu jéem sa yu mënta jóg mu daal di tekkiwaat buum nga wékkoowaat simiñ wa dellu ci àll ba di goraat ba gor loo xam ni ñaar canalam doon jëkk bëgg a yenu fab jal ba gën a tuuti di ko leem di ko roñ di teg ca bu mag ba mu mat mu fexe ba takk ko nga xam ni say wi mu tiim léegi su fekkonte ni lam doon bëgg a jëkk yenu barigo la woon kon ñetti barigo la war a tiim masalan mbaalu ko war a ëpp mu fexe ba takk ko dal di dànd say wi dal di koy joxar bi wax billaahi wallaahi wa taalaahi ni ko yow say wi xamoo ma mbaa xamoo sëñ Tuubaa mi may liggéeyal ni ko ndax sëñ bi lu mu bëgg loola du ma ca seetati sama bakkan te lu ma ko bëggal itam danaa ko man dal di ko ni yet lu ci am ma jël nga nangoo dem ma yenu la yóbbu kër sëñ Tuubaa bi salaamati wal aafiyati nga noppal ma mbaa boog ma jaay la sama bakkan ba dee fi wàcc ndax dee ci ndigal laa ñaanan sëñ Tuubaa wa ilaa boog ma di fi sonn ba li ñu wax ni bàmmeelu ko war a génn ci doomu aadama mu génn ci sama yaram léegi muy meew mi nit jëkk nàmpe ci ndeyam kon bu yeboo meew mi ma jëkk nàmpe ci ndey seen bu jaay sama ndey dana génn waaye faw nga dem mbaa ma dee fi mbaa loolu am daal di wax bismillaahi barkeb sëñ Bamba daal di fenku say wa daal di koy fekk ci boppam mu dem sippi ko fi kanamu sëriñ Tubaa ñaq wi rogalaat ci yaram sëriñ Tubaa ni ko Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko ihlamu anal fawaida alal haqaidi wala yantafihu man laa yaxtaxidi Ibra Faal xanaa xamoo ni njariñ yépp a ngi aju ci pas-pas yi yaar maa ko man te duma ko def
dimbali ramu ko ñàkk jom ak jariñ ko amul pas-pas mën naa ko waaye duma ko def ni ko Ibra Faal xanaa xamoo ni say wi indiwoo ko ndegam ñetteel bi nga yenu woon mu të bi nga dogoo rek laa la fa toxale taxawal fa sama bopp te sama kàttan lëng na lépp sama doole mën na lépp kon loolu nga dégg ci ne lu taalibe murit bëgg a defal Serigne Touba mu të na làmbub xolam ca la bañe waaye Serigne Touba kàttanam ak yërmandeem ak dooleem làmb na lépp te jubóo na ak boroom Cheikh Ibra nekk ci noonu wax nañ ni itam ci nu mu fonke woon ndigal am na bis boo xam ni nekk na ci àll bi liggéey ba dégg gudd dugg ci tànkam bi ba jeex tàkk mu sëgg dem ba di ko bëgg a sekki ba jàpp ci li feeñ ci dégg gi mel ni dañu koo ngàdd foofee mu wax laa ilaha illallah moo man ndax damay bëgg a yàqule ana man su ma sëggee di sekki dégg yi dee fi lu may wax ndax dégg sekki gi Sëriñ Tuubaa digaluma ko ma wàcc fi lii ma digal di sekki dégg yi boo dégg dee samam ree fa ma dee ci lu dul ndigal kon lu may wax noonee la bàyyi dégg ca tànk ba di liggéey ba la muy liggéey mat mu dem dooral ñaan Sëriñ Tuubaa ndigalal su fekkente ni am na ci ndigal mu sekki dégg su ko amul mu bàyyi ko ci biir tànk bi Sëriñ Tuubaa door a yéemu ca loola jox ko ca ndigal dégg nga Sëriñ Musaa Ka wax na lu demee noonu ci biir waxam mi ngi ni Seex Ibra Faal yow mosulaa juyoog ndigal naka nga jóg te nga ndugal ku aw sa mboor duñ ko mbugal gërmi yaa tax ñuy texe yaa jëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaayee xor-xoral ñi lay taqal ñi lay nëxal yaa xaala ngër mii ñuy doxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weranteekub sëriñ bàjjo bi yaa bari njariñ waane wi yàgg ngaa naxe am ngay ngërëm am ngay dërëm fab say dërëm jëndee ngërëm loo ma sa am tàbbal këram ay junni daal nga daa joxe jox nga ko haddiyee gëléem yu safi ngur du safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom fa liilu faal am nag texe sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rong di war ca gaal yee yori bong doo den ci lëf ba muy maxe moo tax nga mel ni ak saxaar kuy nar a dem dana fa jaar kuy ñaani paas na seeti gaar bul nekk ba naa naka pexe jamono yooyu nag nga xam ne Seex daa ngi ci àll bi riir mi bari coow li bari ci fii mu teg sëñ bi wéetal ko teg ko ca kaw ni ko yaay buur maay baadoolo yaay sang maay jaam yow lañ war a liggéeyal maay ki la war a liggéeyal yaay ki ñu war a warmaal kenn waru laa fekk si ci lenn wéetal ko ber ko ba nga xamante ni bii teg na sëñ bi fu ko kenn musta teg loolu yi nag dafa am riir def coow sëriñ bi daal di mujj nag xam le ni daal di woote ci murit nag daal di sos yoon mu xam le ni lii mu ne mooy dëgg te it ci laay woote muy yoonu toroxlu ak ñaq joxe ak liggéey ak jébbulu daal di wax ni amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun waximan wa mafsaun fa man araada al xayra fii kiltiya daarayni fal yalus bii léegi sama borom moo ma digal ci ma biral sama kàddu wax ni man dong maamat wéeruwaay maay làquwaay maay rawukaay bi nga xam ne ku làqu ci man la nga bëgg danga ko am te dara du la mënal dara képp koo xam ne ki bëgg nga yiwu adduna yiwu alaaxira fal yalus bii na wéeru ga mooy defu taalibe defu murit jébbalu wax ni fa kullu man bi te àllaxa najaa min kari dunya fi yawmi najaa fa kullu muridin bi yalus yasadu wa annahu min al azamu baadu sëriñ bi Seex Ibra nekk ci noonu ba am bis wax nañ ci loolu jamono ci ginnaaw bi mu wàccee la wa ilaa ci catal liggéeyam nekk na ci àll bi di liggéey ba wopp ju metti am ay fan yoo xam ni génnul Sëriñ Tuubaa door ko yëg ko daal di yebal fa aw nit ni leen bu ngeen demee nii leen Ibra Faal maa ngi koy seet te ngeen ni ko seere naa ni yëg naa ni yaramam woowu yi di wopp di metti ba tëral ko xëyal ma ak gontal ma moo ko yóbbe ngeen xamal ko ni ko maa ngi koy seet te maa ngi xam loolu seere naa ni yaramam woowu yi di metti ba tëral ko xëyal ma ak gontal ma moo ko metti loolu seere naa ko daldi amoon pas-pasu bind ay téere ay ñaan wala saafara jox ñooña waaye ci kashfu gi ko yàlla defal xamal ko baatinum nit moom Sëriñ Tuubaa ak lay yëngu ci xolub doomu aadama te waxu ko xam nga mu xam loolu lu wax ni wax wal xabiru lasi bil xëy bi yuxbiru nii yàlla aji denji kumpa lu mu yëgal ma ko mu yëg ni ñoom ñoo ñi muy bëgg a jox saafara soos yi ñi ngi fas ci seeni xol bu ñu génnee naan ko sëñ bi daal di koy bàyyi daal di leen dem leen noonu ba ñu demee seeti Seex Ibra ba ñëw daal di yëglu bañ ne ndaw yu bàyyi ko ci kër Sëriñ Tuubaa la Seex Ibra moo wax ca biir néeg ba mu tëdd
fekk am nay fal taaluñu néeg ba mu wax ne bismillah nee leen ñu yegsi ba ñu dikkee ba nuyoo taxaw ci bunt bi la jógal boppam wax ne wax ngeen dëgg yéen ay ndaw ngeen yu bàyyikoo ci kër sëñ Touba bi ngeen ma xoolee laa wér saafara sam leen doon bëgg a jox te far ko bàyyi mi ngi mu def ci seen xef yi bi ngeen ma gisee laa wér daal ni leen lu mu wax nee ñu ni ko nee na mi ngi lay seet tey seere moom ni sa yaram woo bii di metti de ba tëral la xëyal ko ak gontal ko rek la ko yóbbe nee na nga am njoowaan gii di ci noppalu nee mu leen andi leen daal di koy nangoog yaari loxoom raay ci kanamam daal di teg fi wetam daal di wax ni wax na dëgg nee leen ko njoowaan gi de duma ko delloo dama koy barkeeloo waaye bu ma joowti dem ma àjjana nee leen ko moo ma jëkk a jóg fopp te moo ma man lim defal yàlla mënuma ko defal mukk fam tàmbaleewu ma fa te ba na gën a wàccagul kon nag feeg mi ngi ci sunu kanam di jëf rek nu ne fi gannaawam di jëf loolu dëpp ak tont la ko sëriñ Tuubaa tontu woon ba nga xamante ni bii mi ngi waxoon na ko loola sëriñ Basiiru bind ci téeréem ni fa qaala lahu cheikhuna radiyallahu taala anhu ya Ibrahima Fall anna law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam ila munzaru hadihi nujumi wa samaa ilati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha law asaqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati laka filataani li bi qadaa'il haaji واللفظ باليد أن سابقة الأسنى من الله تبارك وتعالى لمن رزقه الإيمان والحب فيه على أني أبايعك على الامتثال والاجتناب وترقية الهمة إلى الله تبارك وتعالى ولا ترجمني في الدنيا عارشا يذلك يطلبك فضلا أن أهل ودار mu leer la ni su fekkonte ni danoo tàmbale woon ci waxtaan yi di la wax ni Cheikh Ibra kat mi ngi sant Faal baayam dëkk barab sàngam ndeyam dëkk barab sàngam di la jéem a woon ab juddoom di maanaam luy nuru siira kon dafay am geneen jublu gu waxtaan yu mën a beneen taawil bu muy mën a am su fekkee xamub juddoom rek nga soxla buñ la netti lay jëfam dana la xamal mooy kan ndax nit ku ne na mu juddoo rek na lay jëfe ndax ñoo ñi nga xam ne ñooy borom juddu yu rëy yi di borom yax yu rëy yi ñu doon nguur ku ne xam na ci ñoom ni lu ñu mas di wut bëgg ko te mënuñu koo ñàkk seen bakkan la ñu koy wute bu dee pal seen jabar la seen bakkan la ñu koy wute bu dee ndaw suñu bëgg seen bakkan la ñu koy wute bu dee suuf suñu bëgg seen bakkan la ñu koy wute lu ñu wute seen bakkan ba am ko fa leeli hamdu bu ci seen bakkan desee fa leeli hamdu kon loolu yi moo lay xamal juddub Seex Ibra ndax bi mu jógee te dara du bëggam lu dul ngërëmal Sëriñ Tuubaa bakkanam la ko wute musta dugg ci lenn moom Seex Ibra loo xam ne lii du bakkan xaju ca li Sëriñ Tuubaa wax ni min jaysasin ilaa wamsasin fi ma kutiba lahu min al ayati wa zikril hakim diggante ama jaysasin gi mu demee ci géej gi ama wamsasin gi mu fekkee rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama musu fee dugg ci dara lu bakkan xajut moom Sëriñ Tuubaa kon ñoom seen jëf jooji wane na seen i juddu sëriñ bi nag dellu ci àll bi moom Seex Ibra nekk ci noonu rek mu amee ñetti at ni ko Seex Muhammadul Bachir waxee nee na Sëriñ Tuubaa bi ko Seex Ibra waxee loolu daf ko ni yow day Ibra Faal pas-pas bii nga jaayanteeg man mi ngi may fàttali bi ma jaayanteeg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi may feeñ jamono gàddaay yi ngi mu jóge Madina Makkatul Mukarram dem Madinatul Munawwara ma gën a sama judd ci saa yi junniy at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at te booba fekk na yonent bi def na góor nu ne nit ku ne am na lu ne ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu bari defoon nañ ni kenn du leen jéggi mbaa kenn du leen romb mu gën caa raw nag ca ñooña ñeenti góor ñoo xam ni kenn ku ci nekk góoram la nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xulafaawul arba ñi ñaar di Ababacar ak Omar kenn ku ci nekk yonent bi denc na sa doom Ousmane ak Ali kenn ku ci nekk denc na doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii jenn doom kii ñaari doom ñoom ñooñi kenn ku ci nekk taxaw na fi taxawaayam waxe na fi kàddoom wuutu na ko fi bañ fi jógee aimatul arba di imam Chazali ak Abu Hanifa Anbal ak Malik defoon nañu ku dul saxaaba yi doo leen raw ba ñu fi bàyyi ko abu Cheikh Ahmad Tijaani ak Xaadir Jilaani ak Cheikh Matar Kunti waa Sahara al Kubra ak waa Maghribul Aqsa defoon nañu kenn du leen jéggeeti ma door a feeñ fii fi Mbàkke Bawol feetu gaar bi mu gënee àdduna sampu xelam rek wuti góor ña kenn comme ci wan gannaaw ba nga defee dana doyloo jiitu gëm la jiitu mu fexe ba jiitu ka ca sa kanam te mënoo woon a fexe ba yegg ca bu kookee defee dana jiitu ga dana ko doy Sëñ Tuubaa nee na ma daw ba ni rëkk ci biir saxaaba yi ñu defee ni damay dooloo ànd ak ñoom waaye fekk li ma soxla mooy yu sayru ni kal aali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran xaaba an gayrihi l muhyi ba woon saxaaba yi gannaaw ba ni dana rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama
ba ni ñàpp ci moom ni mu ko waxee ni naajeytuhu wa ajabini bi luzibihi qad sirtu lil muxtaari kal jaarini ba foo mën a taxaw ci àdduna boo ne xaadimu rasul alayhi salaatu wasalaam man rek maa yëkkati sama loxo daal di ko ni Ibra Fall pas-pas boobu yi nag su ma fekkul woon ci àdduna téere bi di alquran karim fekkuma fi hadis fekkuma fi bàyyi lu bon fekkuma fi def lu baax fekkuma fi kuy jaamu yàlla fekkuma fi kenn ku bàyyi li yàllay tere itam su fekkente ne leer na ma ni asamaan si mas naa tiim yonent bi te ma xam loolu rek mas naa jaar ci kaw suuf sii mas naa xool biddiw yi law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam ila munzaru haasihi nujuumi wa samaa ilati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasixtu bi anna niyati fihi wa mahabbati laka filtaan li bi qadaali haaji wala sudbaliet an saabiqat usne danaa doy loolu yi képp tiim googi ma asamaan si tiimaat ak xoolaat googi may xoolaat biddiw yonent bi xooloon dana ma doy sëkk wakiil walif nag bi ma fekkee mboolem loo xam ne lii ci la yonent bi nekkan ak alquran ak sunna ba muy jaar waay yu wér ba ma tudd ba ma doon xaadimu rasul kon ginnaaw yooyu itam wane nga ma boobu pas-pas maa ngi lay nangul sa njëbbal ini ubaayihuka ma itam ci kaw benn sart sëriñ Basiiru nee na ma laaj Seex Ibra ni ko luy sab sart nee mu ni ko sart bi mooy alal imtisaali wal ijtinaabi wa tarqiitil himmati ilallaahi tabaaraka wa taala lu ma la digal da nga koy def bañ cee seet dara lu ma la tere nga bàyyi ko bañ caa seet dara wa tarqiitil himmati ilallaahi tabaaraka wa taala yëkkati sa yitte ak sa xol jëme ci sa borom wala tarju minni fi dunya arishan yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin te nga boole ca loola nag bañ a moom ci sa bopp dara bañ a xam ci sa bopp dara te bañ a yaakaar ni man nag li nga fi liggéey ci àdduna danaa la ci jox lu tolloog sagaru ba sang mooy lal di ci toog bul yaakaar mukk ci àdduna ni dinaa la jox ci sa liggéey lu tolloog sagaru ba sang genn kawar wa ilaa mbaar mu lay tiim di la keral loo liggéey lu mu bari da nga koy waat ba yowmal xiyaamatul akbar lu ma yàlla fayenu bokk Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ma daal di laaj nag Seex Ibra kon ni ko waaw googu jaayante kon lu ko dindi nee ma ne ko booba tey dañut mu ne ko damaa gis ko ànd ak sëñ Tuubaa ak ko àndut ak sëñ Tuubaa koo ne barke bi Ibra Fall laa lay bëgg a yut dana ko nangu fukki loxoom du ko gëm kon ginnaaw yow noonu nga ko loo fi liggéey mu dencal la ko yow itam waxoon na noonu na la loo fi liggéey di la koy dencal ba yowmal xiyaamati akbar ana kon lii nga am foo ko jëlee Seex Ibra nee na sëñ Basiru nee na Seex Ibra dee ni ma loo ma giseel ci àdduna lu mu bari faxasiti yama ko sukkale woon keroog ba may jébbalu ca moom la waaye lu ma mës a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ma nga yowmal xiyaam di ma nekk moo tax Sëriñ Basiir wax na ci téeréem wax ni Ibrahima Fall lam yam di ala mubayiatihi lahu sinoona hatta ijtimahat fi amrihi wa nahyihi ala tarbiyati ulufun min al murid salikina ana yadihi wa aslama bi sababihi ulufun min al fusaaxi kajoor wa bool wasin min al buyutul umarahi wa atbahihim Cheikh Modou Fall Sadio nee na am na bis Sëriñ Tuubaa jox nu ndékki ci njaarim man ak Cheikh Massamba ak Cheikh Mouhamadul Bachir nee nuy ndékki ba ci yàgg Sëriñ Tuubaa ni Ahmadou nee ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndékkil te ñëw ma yónni la nee na ma ne ko waa Mbàkke dellu ndékki mu ne Ahmadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma xaw ma génn kër de waaye sama kër gi lu fi waaye liggéey Ibra Fall am ci nee ma ne ko ndokk Mbàkke mu ne Ahmadou bu leen defee dama ko beral loxo mbaa dama koo bëgg bëgguma kenn bëgguma doom bëgguma mbokk ba bëggub jaambur loolu dëppoog la mu bind ni mahat mahabati al muxtaari sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada waaye nag yéen ak Ibra Fall la yem ci man ndax dafay ñëw joxe boppam luñ ko digal mu def ko luñ ko tere mu bàyyi ko yéri ci loolu li ngeen ne waaye li gën a jafe ci Ibra Fall am ko mooy xol bi dafa gën a amul kanam ak gannaaw Ibra Fall daf maa jënde boppam jënde may bokkam jënde ma yàlla mi ko bind moo tax danaa ko defal ci boppam lu mu ci mënul danaa ko wutal bokk yu gën a bokkam danaa ko maraleeg yàlla boroomam Cheikh Modou Fall Sadio nee na loolu li la Cheikh Ibra wax sëñ Tuubaa wax yónni ma kees wooloo ma Cheikh Ibra ma wool ko loolu nag nga xam ni ma ko waxee woon ci njëlbéen gi ni waxtaane ak taalibe sëñ bi foo koy bëgg a teg fekk na boroomam teg ko fu ko gën a kawe te mujisaat moo fonk moo fooral lu mu tumuranke ci say nopp ba boo ko déggee fenn dara la mu mëq suuf la sëñ Tuubaa yemale ndax sëñ Tuubaa jenn daraja la daraja woo te jooju kenn dootu ko ca fekk muy béxatu si wal islaami bil islaami wa ubtu ganiman bila malaami nee na xam ngi ma xam ne yowmal xiyaam ku toog fi sa kanam borom da nga sëgg ba mu des man nee na loolu doy na ma mujisaat ndax sëriñ bi loo dégg mu wax ko lu mu rëy donte da ko bind ba nga defee ni dara la fekk na du dara fi sëñ bi dafa dem ba boromam wax loo ko ñàkk wax gam koy wax maanaam ko andut ak man def nangam ak ko andut ak mel nangam loolee muy wax wa ilaa maa am nangam wala maa làq nangam du caagéen lu muy wax ngir bëgg caa wane boppam wala wane nu mu toll ci boromam waaye layu lislaam la moom Sëriñ Tuubaa ci wax ni mu toll boromam sant ko ngir képp koo xam ne kii dégg nga wax jooji wala nga gis jëf jooji te taxul nga ànd ca bu yomal xiyaamee
wàccoo nga ak sëñ bi ndax sëriñ Tuubaa yàllaa ko wootaloo ñëpp mu taxaw fi taxawaay bi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin ne arsalna ila kaafatan linnaas bashiran wa nisran walakin aksaru naas laa yaxlamuuna ni ko alquran wax kon li nga xam ni kon moo am solo ma jublu ci wax ji mu di taalibe ak taalibe weesuwul noonu nga xam ni incha allah jombul ci yeneen waxtaan daañu ci mën a indi mu jug liggéeyam ak na ko sëñ bi wàccee moom Seex Ibra ak dëkk yi nga xam ni sañc na ko fi ak li ko dellu siwaat kees ba ak mu jug dundam sëriñ bi nag li nga xam ne moo am solo cib taalibe ndax ak taalibe ci taalibe rek lañ koy nangoo ci lañ koy nawee itam sëriñ bi wax ni masalul murid fi ibtidaahi islaamihi ka sabbi lazi xaraja min batni ummihi fa hal araftu maa yunfiqu haza sabbiya xayru laban sëriñ Tuubaa dafa wax ni yow taalibe li tax rifaal di yoon wi di royukaay wi moom sëriñ bi moo waxal boppam ni ab taalibe murid mi ngi mel ni liir bi nga xam ne day door a juddu léegi di door a gane adduna ci kolum ndeyam ni mu ko bindee daal di laaj ni fa hal araftu maa yunfiqu haza sabbiya xayru laban ndax liir bii door a juddu xam ngeen ko benn dund moom bu ko mën a musal bu dul weenu ndeyam ndax ab liir li mu fekk dee si ko dunde bari na ceeb bi dund la yàpp yu dund la jën yu dund la cere ji dund la waaye ndaxub liir moom am na lenn lu ko mën a jariñ dara lu dul weenu ndeyam ngay bëgg a tontu Serigne Touba giñ te Serigne Touba lu ko jaral giñ rek lu ko ca matta lu ca dëgg la ci lu wér la ci moom daane wax wallahi in lam ran amina sa yakunu maridan wal mardu huwa sababul mawt ab liir de su xeebee ci boppam weenu ndeyam aw na yoonu alku aw na yoonu dee feg wàccu ko ndax loolee muy xool ba jëndi ko weenu ndeyam du ko mënal dara loolu kon sëñ bi léeb na ni ab taalibe lu mu fi fekk ñu ni baax na loola baax na waaye moom leen rek a baax ci moom muy sëñ Touba daal di wax nag ni ma waroo ak ndey jooj yi ndax bari ànd na ko juddu doo mënal ceeb bi dara doo mënal yàpp bi dara te sa ndey joojee la jur amee muurle wala mu ñàkk soow wala ñimewulum nàmpal sëriñ Touba nee na ba ma leen waxee ni may seen ndey te amu leen lu dul ma nit yett yooyu leen daluma ci wala ihlamu bi anni ummun kasiru labani laa yufni labanuha wa man radaha minha kaana qawiyan wa haqilan nee na ndey laaju barim soow ndey laaju ñimem nàmpal te awma muurle ku nàmpe ci man noo tulluwul ci yow la waaye nu ma munte di def nit amut boo ne jàkk Ceerno Ibra Faati rakkam ji fii mu nàmpe gis Seex Sidil Muxtaar fii mu nàmpe gis Seex Masamba Diop Sam fii mu nàmpe gis Seex Isaa Jenn fii mu nàmpe gis Seex Ahmadou Ndumbe fii mu nàmpe gis Seex Ibrahima Fall jaamam bi fii mu nàmpe da nga xam ni Seex Ibrahima Sëriñ Tuuba noo nu mun ta def nit amul képp ku koy tuddoo noo tolluwul ci yow la wala sa pas-pas toll na waaye nu mun ta def nit amul la ñuy dimbali nag mooy fam ko soo fi ummahaatikum hatta balaxtum ajalil fitaami wa in fatamtum fala takkulul arda nee na sax leen ci man tàmbalee ci man di yem ci man bañ maa wecceeg dara bañ maa jënde dara ba ma feral leen sama bopp te ku ma ci feral bul maq suuf ana luy maq suuf ci taalibe wa in fatamtum fala takkulul arda jooji mu wax wa kuloo taama namp leen ma ba fer te ku ma ci feral bul maq suuf day leen lekk dugub ana luy maq suuf ci taalibe Sëriñ Tuubaa nee na ilamoo anna al arda allati manatukum bi akliha huwa hubbu dunya wa iyaaluha wa taamu lati amartukum bi aklihi huwa xaq tarku dunya wa iyaaluha Sëriñ Tuubaa nee na noonu yi nga xam ni suuf dana ko def gone ga ngeen gis mu di ko mëq na ko suuf jàppe rewen ci ko réyal koll ba leeral yaram wa jàpp tànk ya yàq kanam nga def ci moom ab xeesaay boo xam ne bii day nuru ak leer te ak xiibon rekk ak wéradi nee na loolu am na lu ko mën a def te nit taalibe la ba noppi bëgg maa booleeg loola mooy adduna Sëriñ Tuubaa wax na ni bu leen ma booleeg adduna déggoowunu ndax dégg nga mu ni am sa tutayibu nafsi kay ami laha wa xaawalat may la xalbi bil hadiyaati لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالغ لا إله إلا الله لا إله إلا الله نفسي وديني سماني والولاء
ومسكن لك وديعة نبات وكسى دنياي ما أخرايا ففيهما أن نذري في الرزايا واضرب سبع ناري عن جملة من بيتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إن الوضع بني آثمت تولني ولا تكلني ليعاد وارم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا